أيها المسلمون أيها المسلمون ñu nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax ne ngeen wéy di abonné seen télévision Adama TV di nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay mais tey li ñu leen indil mooy ay protection yoo xam ne alxuraan ak sunna moo ñu ko digal pour ñu ci protéger suñu bopp ndax ñu bari dañu dem ci ay maaraan ay njabarkat pour di fa sàkku li nga xam ne mooy ay protection te boo fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nañ fi ay protection yoo xam ne ci alxuraan ak li nga xam ne mooy sunna ñu war see mën a protection yooyu ñun suñu mën nañoo protéger ba dara duñu mënal dara bi iznillah bon comme li nga xam ne mooy qul a'uuzu bi naas ak qul a'uuzu bil falaq ñaar yooyu soo ko jàngee chaque jour nga fexe kaa jàng bu nekk 3 fois qul a'uuzu bi naas 3 fois qul a'uuzu bil falaq 3 fois yooyu nit ki su dëkkee di ko def moom loolu protection bu rëy la boo xam ne da lay protéger si li nga xam ne mooy ay wàllu jinne ak wàllu njabar li nga xam ne daal mooy ay mbiru saytaane ba ci làmmeñ lépp yàlla da la siy protéger wala ñaan bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi ci hadis bu wér muy bismillahi lasi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim bismillahi lasi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim waaw nga wax ko 3 fois bokk na si protection yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne soo ko waxee 3 fois si bés bu dara du la lor loo xam ne lépp lu yàlla bind rek loolu mënu laa la bon loolu protection bu rëy la ak booy génn sa kër nga ñaan bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko digal mooy bismillah tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah sooy génn sa kër ñaan boobu baax na nga koy wax bon protection yaa ngi noonu am na yu bëri mais dañ dina si ñëw incha allah loolu soo ko defee daal ay protection la yoo xam ne daal du wàññi dara seen yàlla ndax soo demee si njabarkat bi nga xam ne